اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo boobu Serigne Sayer Mbaye xalifa maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te ànd ak wér. di jox suñ nuyoo di ko teg ci loxo Serigne Sam Mbaye mu jot leen ñu ko képp koo xam ne war nga cee jot ci jotaay bi. di beral ak nuyoo nag Serigne Abdou Khadir Mbaye fi nga xam ne moo waral bis bi di jàmbaar joo xam ne bi fi nekkee ba léegi ñu ngi ci incha allah yàlla na ko ci yàlla gën a saxal. tey nag gannaaw yëpp mënuñu cee wax dañuy jukki ñàkk nag li tax mu xaw a jafee ci suñ société yi xaw a jafee xeex mooy nit ñu bëri ba léegi jàppeeguñ ko problème. da ngay gis koo xam ne sax dafa jàpp ne kii ñàkk la yàlla gën a bëgg te l'islam mësta favoriser ñàkk wala mu koy tagg. ñu bëri nag dañuy jaawale dëddu àdduna ak ñàkk. l'islam dëddu la wax te dëddu ku àdduna wut siwul mënoo koo def. lan mooy dëddu mooy koo xam ne dangaa jekk àdduna ba pare defoo ko sa xol mu nekk say loxo kese. loolu la l'islam tagg. te soo xoolee xéewali yàlla yi muy am ak alal yàlla bi nga xam ne mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal yim ko defal da cee boole wa wajadaka ailan fa aghna dama laa fekkoon nga ñàkk ma oomal la. yàlla di wax tamit jullit yi xéewal yim leen defal naan leen wa yumditkum bi amwaalin wa baniina man yàlla maa leen di jox ay alal bi ci am solo mooy nga wute ko fu lew def ko fu lew loolu wàññiwul dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan ni'mal maalu saalix fi yadi rajuli saalix alal ju baax nekk ci loxoy ku baax loolu lu am solo la. bala ñuy guddal nag ñu wax ñàkk yi nga xam ne danger yi nga xam ne ñàkk da koo am. ñàkk danger la ci pas-pas, ñàkk danger la ci jikko yi, ñàkk danger la ci famille, ñàkk danger la ci ab société, ñàkk danger la sax ci xalaat ak xam-xam. ñàkk nan lay nekkee danger ci pas-pas. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis boo xam ne dañ koo soloo ci moom day wax ne kaadal faqru an yakuna kufran ak ñàkk xaw naa nekk weddi yàlla. saxaaba bi ñuy wax Abu Zar daf daan wax ne ñàkk suy dugg ci ab dëkk kufru daf naan ko weddi yàlla daf naan ko xaar ma ñu ànd. benn nitu yàlla bu mag ku ñuy wax Zunnun al Misri da daan wax naan ki nga xam ne moo gën a weddi ci nit ñi mooy zu faaxatin la sabra lahu mooy borom ñàkk goo xam ne mënta muñ. kon gis ngeen ñàkk ni mu nekkee danger ci pas-pas. parce que nit ki nga xam ne pas-pasam dafa woyof su ñàkkee ba sonn mën naa dem sax bay sikki sàkka ci li ñuy wax adalal ilahiya justice divine maanaam maanduk suñ borom subhanahu wa taala. ñàkk timit naka noonu danger la ci jikko. bari na nit di def loo koy yedde fekk su fekkonte ne omal na du ko def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy nettali ci benn xadis mu ne am na waay joo xam ne dafa sarxe ñetti fan. bis bu njëkk bi mu sarax koo xam ne day njaaloo, beneen bis bi mu sarax koo xamante ni day naan sàngara, beneen bis bi mu sarax koo xamante ni tamit day def beneen bàkkaar. nit ñi di ko xas naan ko yow sa sarax bi xamoo foo koy def. mu tëdd ba guddi gént ñu wax ko ne ko kooka nga sarax muy ko daan njaaloo de guddi googu njaaloowul ndax sa sarax bi. kon ñàkk baaxul ci jikko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan nit ki su amee bor dana wax lum dul def, dana dige lum dul def. kon lu ko waral mooy ak ñàkk. su duloon ñàkk googu di def loolu. kon ñàkk danger la ci jikko. ñàkk danger la ci famille, moo xam sos famille la moo xam continuité famille bi la. ndax looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki pour mu sos ab famille, pour mu takk soxna il faut am na yu ko war. ba yàlla sax xam loolu di wax jullit ñi ne leen wal yastafifi allazina laa yajiduuna nikaahan xatta yughniyahumullahu min fadlihi. ñi nga xam nente ni amuñu luñ takke soxna nañ muñ yàlla dana leen oomal incha allah. kon loolu day wane ne sos famille am da cee baax. soo ñàkkee loolu day indi problème. ñàkk danger la ci continuité famille bi. ndaxte soo xoolee ci l'islam dañ lay wax ne soo demee ba sa soxna mënatoo koo jox dépense yore woo ko soxna si am na droit dem ca kay àtte pour ñu tas sëy ba su fekkee mënatoo koo jox. kon loolu danger la ci continuité famille. ñàkk danger la sax ba eggoon ci jamono nit daana rey doomam ndax amul lum ko dundale.
wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuquhum wa iyaakum. ñàkk naka noonu danger la ci xam-xam xalaat. imaam Abu Hanifa daf daan wax naan bul diisoog koo xam ne këram amul dund. ñu ne ko lu tax mu ne ndax bopp ba du fa nekk sooy diisoog moom ca lële lay bopp bay nekk. ki nga xam ne Muhammad Shaybani yi nga xam ne moo daan ànd ak Abu Hanifa benn bis mas nay jàngale ba mu yàgg ki nga xam ne moo yoroon këram yor dund ba ne ko dund bi jeex na mu ne ko bi nga ko waxee fanweeri masala naaw na ci sama kaw bopp bi. kon nga xam ne ñàkk danger la ci xalaatiinu doomu aadama. ñàkk ci mit insécurité maanaam li ñuy wax ay ray ak ay yooyu ngay dégg yëpp ñi bëri ñu koy def di tax ñu koy def mooy aajo. moo tax ku ñuy wax Abu Zar daf daan wax naan moom dafa yéemu ci nit ki amul lu mu dunde këram lu tax du génnee jaaseem di agressé nit ñi. kon bëri na looy yedd nit wala luy nit ñi def te fekk ñàkk moom moo ko indi. kon ñi ngi ñaan société bi surtout suñ dëkk bi ñu ñett yooyu ñu wax ñu jéem koo xeex ndax fii ak xeexuñu ko bëri na lu ñuy jàmbat loo xam ne du dañ muy ñàkk ak ñàkk a jàng ak feebar wallahu a'lam.